ci guerre de Golfe en 1991 américains yi bi ñuy libéré Kuwait dañoo exiger woon ci bépp soldat boo doon dem ci mission bi mu lire livre bii. entreprise japonais yi dañuy daje di def ay séminaire ay réunion pour càmbar jàngale yi nekk ci livre bi appliquer ko ci seen domaine. société chinois yi aussi dañuy appliquer règles yi pour attaquer marché étranger yi. livre bi ñu ni tey bokk na ci 100 livres yi ñu jote ni ñoo ëpp njariñ ci àdduna bi. livre la boo xam ne ci guerre lay wax waaye àdduna bi yëpp ci intéressé wu. parce que règles yi ci ñëw mën nañ koo appliquer ci côté yëpp ci suñ dund. moo xam ci économie moo xam ci commerce moo xam ci politique ba ci sax sport. livre la boo xam ne biñ ko bindee léegi ëpp na 2 junni at te ba tey nit ñaa ngi ko utiliser. téere bi ñu indi tey mi ngi tudd l'art de la guerre. ki ko bind tudd Sun Tzu. gars yi dal leen ak jàmm ci seen bi. ñuy ñaan suñu niveau fekk leen ci jàmm. livre bi ñu indi tey ci guerre lay wax. waaye livre la boo xam ne mën nañ koo utiliser ci côté yëpp ci suñu àdduna. moo tax ñun duñ basé wu ci côté guerre bi. dañuy analyser principe bi xool nuñ koy utiliser ci suñu àdduna. premier principe bi mooy kiy gagné ci guerre mooy ki xam kañ la war a xeex ak kañ la warul xeex. fii Sun Tzu day wax ni guerre affaire de dund ak dee la. moo tax balaa nga ciy dugg da nga ko war a seetaat bu baax a baax. guerre mooy fekk dëkk bu lépp di dox mu màbbu lépp. jàmbaar dëgg du ki gagné sans guerre. jàmbaar dëgg mooy ki gagné ennemi sans guerre di am. léeg-léeg ñu dugg ci guerre boo xam ne mën nañ cee am ndam. waaye liñ ci nar a dépensé ak coono yiñ ci nar a fekk du ko jar. léeg-léeg dañuy taxaw ci benn position. mu jaral ñu def lu nekk pour wane ni ñoo nekk ci dëgg. waaye en général liñ ciy jëlee mooy frustration. perte ci suñu temps ba ci sax perte xaalis léeg-léeg. balaa ngay duggati ci benn guerre contre kenn analyser lan la mën a coûter ak lan la mën a jariñ. bàyyil xel ni kiy gagné guerre chaque jour mooy ki xam kañ la war a guerre ak kañ la warul guerre. deuxième bi mooy armée ennemie bi bu côté droite bi fooree côté gauche bi faible. bu côté gauche bi fooree côté droite bi faible. bu fekkee nag dafa yebal ay renfort ci côté yëpp fépp ay faible. ñu bari dañuy wax ni pour nga réussir wala pour nga am xaalis faaw nga nekk ci ay domaines yu bari. loolu mën na nekk dëgg. waaye booy soog a commencé nga xam ni amagoo doole amagoo expérience da ngaa war a concentré wu ci benn domaine. boo demee ba maîtriser ko téye ko soog a dem ci yeneen domaine. tey da ngay yor benn 1 million ba ko séddale ci ay domaines yu bari. résultat bi mooy doo mën a concentré wu ci benn domaine ni mu waree. bu ko defee sa xaalis day tas te da ngay faible ci domaine yëpp. société yu mag yi ngay dégg yëpp seen borom ci lenn kese lañ concentré wu woon. def ci seen xaalis ak seen temps yëpp. dem ba réussir ko soo ko commencé diversifier. mën nañ ci jël exemple Facebook Amazon Microsoft ak yeneen ak yeneen. bu fekkee jaaykat nga tànnal benn domaine nga ciblé ñi nekk ci domaine boobu. bu fekkee ñëpp nga ciblé mooy ciblé woo kenn. bu fekkee ñëpp ay say client mooy amuy client. troisième bi mooy éviter côté yi fort nga attaquer côté yi faible. lenn rek mooy tax nga mën a assurer ni say attaque dina réussir. mooy nga attaquer côté yi faible côté yi nga xam ni kenn protéger wu ko. foofu Sun Tzu day wax ni booy attaquer sa ennemi attaquer ko ci ay point faible am parce que du mën a protéger foofu. te bu mu xam nag ban côté ngay attaquer. bu ko defee défense am day tasaaroo. tey bu fekkee entrepreneur nga sa rôle mooy nga trouver fan la faille bi nekk ci marché bi. yan produit moo amul ci marché bi. wala yan service moo disponible. problème yi ci produit yi la wala ci livraison yi wala ci lan. loolu nga war a xam indi ci solution. bu ko defee concurrence bi day gën a néew ci yow prix yi gën a yéeg. loolu détaillé nañ ci lu bari ci code de commerce. bu fekkee da ngay liggéey ci benn entreprise. xoolal mbir yi ñu soxla te amaguñ ko nga formé wu ci. bu boobaa di nga mën a yokk sa salaire. kenn du la mën a remplacer parce que li nga mën ñeneen ñi mënuñu ko. kon bàyyil xel troisième règle bi. mooy éviter côté yi fort nga attaquer côté yi faible. quatrième bi mooy képp kuy soobu ci guerre da ngaa war a xam li la guerre boobu nar a coûter ba pare. foofu Sun Tzu day wax ni guerre day wàññi dooley soldat yi. day consommer aussi xaalisu état bi. day jëlit ay bakkan. day jeexitalit ci économie dëkk bi. moo tax balaa nga ciy dugg xoolaat ko ba man ko. ñu jàngee ci ni balaa ngay dugg ci benn projet defar calcul yi ba mu wóor la ni mën nga ko. ñu bari tey dañuy commencer benn affaire wala ñu créer benn entreprise. balaa yàgg mu daanu parce que dépense yi muy laaj mënuñu ko. wala effort bi muy laaj pré wuñ pour def ko ci wala temps bi muy laaj. balaa ngay jëlati benn décision bu am solo ci sa àdduna. moo xam takk jabar voyage jënd dara lu cher. defal say calcul li mu lay coûter ci xaalis ci temps ci effort. ci social ak ci côté yëpp. li ñuy wax fii nag nekkul pour décourager wala déedéet. liñ ci jublu mooy nga xam li lay xaar balaa nga kiy dugg. cinquième bi mooy bul dugg ci benn alliance fekk xamoo yan intention la ñooñu am. fii day wax ni gaawantu dugg ci alliance mën na la indil trahison ak exploitation. alliance moo xam ci guerre la wala ci liggéey mënum ñàkk. moo tax da ngaa war a xam ki nga allier ban objectif la am ñaari contraire mënuñu ànd. boo bëggee liggéey ak nit xoolal moom yan objectif la am ba xam dëppoo na ak sayis.
ba ci sax sa vie sociale balaa ngay xaritoo wala ngay ànd ak kenn xoolal ban genre nit la. ndax nit la koo xam ne intérêt personnel am kese ko ñor wala nit la koo xam ne day jàppalante ak ñeneen ñi. 6e bi mooy boo xamee sa bopp xam sa ennemi bu ragal résultat sans guerre parce que doo perte. bu fekkee da nga xam sa bopp waaye xamoo sa ennemi bépp victoire boo am defete ciy topp. bu fekkee xamoo sa bopp xamoo sa ennemi guerre boo mën di dugg da nga koy perte. xamal sa bopp yow yaay kan xam say point fort ak say point faible. boo paree nga jàmmaarloog mbir yi la mën a teree développé. bu fekkee sa bopp kese nga xam di nga xam say capacité di nga xam li nga mën. waaye doo xam ne ñeneen ñi man doo xam mbir yi la mën a yàqal. en général bu fekkee da ngay def entretien pour wut liggéey dinañ la poser ñaari question yi. benn mooy lan moo tax ñu war laa jël bàyyi say morom. beneen bi mooy lan nga xam ci société bi. mën naa am xam nga sa bopp xam nga li tax ñu war laa jël. waaye boo xamul dara ci société bi duñ la jël. bu fekkee rek da ngaa jël sa temps gëstu ci société bi xam problème ya fa am proposer leen ay solution yu jaar yoon. dañ lay jël parce que duñ gis keneen ku maîtriser mbir mi ni nga ko maîtriser. bul fàtte boo xamee sa bopp xam sa ennemi guerre boo mën di dugg da ngay am ndam. 7e bi mooy boo gisee ñenn ñi di avancer ñenn ñi di arrière xamal ni loolu tentation la. boo gisee ñun yónni woon ndox ñuy naan ci ndox mi xamal ni armée ennemi bi dañoo mar. bu ennemi bi gisee opportunité bu mu war a saisir te deful benn effort loolu day wane ni soldats yi dañoo sonn. boo gisee picc yi dajaloo ci benn place xamal ni foofu kenn nekku fa. bu jaxasoo amee ci biir camp bi xamal ni général bi dafa faible. peut-être point yi amul ak ñun relation directe. waaye li ñu ci intéressé rek mooy yii yëpp ay signe la. moo xam ak lépp lu mën a doon signe lu am solo la. da nga war a maîtriser signe yi ngay gis exploiter ko ci sa avantage. lépp lu mën a doon am na signe yu koy jëmmal. boo feebaree ay signe la koy wax. boo xiifee ay signe la koy wax boo maree ay signe la koy wax. ba ci jaay sax am na signe yoo xam ni boo ko gisee da nga ko war a exploiter. parce que day wane ni client bi pare na pour jënd. loolu développé na ci lu yaatu ci code du commerce. boo gisee ni say client jëndanduñ ci yow loolu signe la buy wane ni war ngaa defaraat relation ak client yi. war ngaa xoolaat qualité produit yi ngay jaay. boo gisee ni mënoo juboo ak ñi ngay liggéeyee loolu signe la buy wane ni war ngaa defaraat sa communication. 8e bi mooy bul basé wu ci ni ennemi bi du attaqué. amal préparation bu mat sëkk pour recevoir ko saa bu attaqué. bul yem ci yaakaar ni du attaqué. fexeel ba du la mën a attaqué. bul bàyyi sa réussite ci sawarte wala tàyyeelu ennemi bi. def ko ci sa choix ak sa préparation. peut-être pour l'instant lépp a ngi jaar yoon am nga liggéey bu baax yaa ngi am xaalis am nga wér-gu-yaram. macha allah yàlla na yàgg. mais xamal ne lu nekk mën naa xew. àdduna lépp mën naa changer ci ay minutes. mën ngaa xëy dootoo am liggéey mën ngaa xëy feebar. parce que noonu la àdduna bi di doxee. moo tax ñun ñëpp dañoo war a préparer. mënuñu rek basé wu ci ni problème du musa am. parce que bu problème waree ñëw ak loo mën di gëm du tere mu ñëw. ci côté financier préparer sa bopp investir. même bu fekkee sax jàmm rek ay xew da ngay gën a jëm mag responsabilité yi day gën a yokk. bu fekkee da ngay dugg ci projet bu bees préparer pour affronter li gën a pire. bu ko defee lépp lu mën di ñëw du la bett du la jaaxal. 9e bi mooy am na yoon yoo xam ni waroo koo topp. am na armée yoo xam ni waroo koo attaqué. am na dëkk yoo xam ni waroo koo encercler. am ordre yoo xam ni waroo koo exécuter. foofu Sun Tzu day wax ni bul topp armée buy dellu ginnaaw. bul encercler tamit dëkk boo xam ni mënoo koo attaqué. liñ ciy jàngee mooy du mbir yëpp a mérité risque yi ñu ciy jël. aussi boo nekkee ci benn mbir nga gis ni demeewul ni nga ko bëggee woon. mieux vaut nga teel a dellu ginnaaw mooy gën nga topp ci di daw. loolu nag bokkul ak nga nekk ci loo xam ni yow xam nga ni mën nga ci am li nga bëgg. waaye juste temps lay laaj wala àgg goo ci niveau boobu. bu boobaa da ngay doubler say effort pour àgg ci sa objectif. liñ ci jublu mooy tey bari na liggéey bu nit di liggéey moom ci boppam boo ko laajoon xam na ni mënu ci am li mu bëgg. et pourtant day continuer di ci topp di ci gën a perte xaalis di ci gën a perte temps. nit ki muus dëgg mooy ki mën a tànn ay combat xam ñi mu war a défier ak ñi mu warul défier. xam li ko dooleem may ak li mu ko mayul. am na benn expression buy wax ni xam li nga warul def moo ëpp solo fuuf xam li nga war a def. 10e bi mooy envoyer say soldats ci place yoo xam ne duñ mën a daw. buñ mënul dellu ginnaaw dinañ def lépp luñ mën pour gagner parce que amatuñ choix. bépp mbindeef bu mu mën a doon muy nit wala sax rab. bu demee ba amatul choix day attaquer ak force am yépp. ñett li nañ ci histoire général bu doon attaquer benn île. bi mu ñëwee ba teer ci tefesu ñi mu war a attaquer. dafa tourner taal gaal yi indi woon soldats yi yépp. xam ni amatuñu woon choix dañuy gagner wala ñu dee. règle bii li muy jàngale mooy bañ a dellu ginnaaw teg plan bu leer avancé jëm ci. boo xoolee en général ñi réussir di nga gis ni tolloon nañ jamono boo xam ni benn mbir lañ jël def ci seen lépp. amuñu woon plan B. peut-être mën nañ wax ni risque la waaye système la boo xam ne dafa mës a dox. parce que ci situation yu mel noonu dootoo am doute doo hésiter avancer rek ngay gis. 11e bi mooy les vrais soldats dañuy aar seen bopp ba kenn du leen mën a gagner.
ñu xaar opportunité pour gagner ennemi bi. aar suñu bopp doole ci suñu loxo la nekk waaye opportunité gagner ennemi bi moo koy créer boppam. foofu Sun Tzu day wax ni ñi nekk ci guerre dañoo war a sécuriser seen position ak seen dund. xaar le bon moment muy saa bu ennemi bi defee benn faille bu ndaw wala mu wane benn faiblesse. waaye bu fekkee sécuriser woo sa bopp préparer woo sa bopp bu ennemi bi defee faille doo ko mën a exploiter. exemple dañuy wax ni chaque crise day créer ay millionnaires yu bari parce que crise yi day daaneel marché bi te saa bu marché bi daanoo opportunité yi day bari. ñu bari dañuy commencer di jaay seen ay biens ñi di jaay seen ay société waaye ak loolu lépp bu fekkee sécuriser woo sa bopp opportunité yooyu doo ci mën a bénéficier wu. nañ imaginer ni marché bi daanu na lépp yomb na waaye fekk na yow amoo xaalis dencoo dara yor nga ay bor amoo ay revenu ba pare am ay dépenses yu lay xaar bu boobaa ak lu opportunité yu rëy doo ko mën a exploiter. au contraire sax victime ngay doon parce que sécuriser woo woon sa bopp. 12e bi mooy général bi gën a guerre bi mooy biy def calcul yu bari ci néegam balaa muy dem ci guerre bi. général bi ñàkk mooy bi dul def calcul yu bari. calcul yu bari mooy indi gagner, calcul yu néew mooy indi perte. foofu Sun Tzu day wax ni réussite mi ngi commencé ci bonne planification. échec di commencé ci mauvaise planification wala yàkkamti. ñun ñëpp xam importance bi nekk ci am plan bu jaar yoon waaye duñ ko pratiquer. doo gis benn équipe buy football wala muy basket te teguñu plan bu jaar yoon balaa ñuy dugg ci terrain bi. waaye bu ajoo ci liggéey ñu néew ci ñun ñoo jël seen temps teg plan bu jaar yoon. ñàkk am plan mooy waral nga passer journée lëmm te xamoo sax loo ci réalité. da ngaa war a planifier chaque journée chaque semaine chaque mois chaque année. dëgg la mënoo planifier lépp di nga am ay mbir yu la bett. moo tax chaque instant mën ngaa changer plan mën ngaa yokk mën ngaa wàññi. te deuxième bi mooy gagner sans guerre taxul nga nekk jàmbaar. jàmbaar dëgg mooy nga gagner say ennemis sans nga dem ak ñoom ci guerre. foofu Sun Tzu day wax ni guerre boo dem gagner ko tekkiwul ni yaa gën a intelligent déedéet. intelligence dëgg mooy nga gagner te xeexoo. pousser sa ennemi ba mu jébbalu wala mu dellu ginnaaw sans nga xeex ak moom. loolu mooy victoire dëggantaan. parce que victoire boobu dalay conserver say richesse, dalay conserver say soldats, dalay conserver sa xaalis ak sa temps. bu ñuy wax na xeex ci business mooy concurrence. en général ci marché bi dañuy concurrence. te bu ñuy concurrence ci prix bi la ñuy concurrencer. ku nekk di gën a wàññi bu ko defee marché bi kalaate. di nga jaay waaye doo am xaalis. léegi nan ngay def ba mucc ci guerre boobu. lu mën a nekk la waaye du lu yomb. ay stratégie yu bari la. leeral nañ ko ci formation code du commerce. bi ñuy résumé offre à $100 millions. 14e bi mooy ci suba teel gi soldats yi dañuy nekk ci forme. ci niveau bu kawe la ñuy nekk. bu digg bëccëg jotee baar bi day commencé wàcc. bu ngoon jotee doo duñ bëgg dara lu dul dellu ci seen tànt yi. foofu Sun Tzu day wax ni bul attaqué ginnaaw tisbaar. lu dul ni da ngaa préparé say soldats ñu reposé wu ci bëccëg gi. boobu mooy méthode bi gën parce que ennemis yi dañuy sonn doo duñu am énergie. bu fekkee nag ci suba gi nga attaque boobu mën na bañ a efficace te mooy gën a dangereux ci yow. parce que ci jamono boobu ennemis yi ñoo ngi ci seen pleine forme comme yow. loolu mooy bu fekkee da ngaa war a def dara lu am importance li gën mooy nga def ko ci suba gi. parce que bu ngoon jotee sa énergie day jeex dootoo am volonté bu doy. volonté comme muscle la. comme ni say muscle di sonnee noonu la volonté di def. looy gën di def ay effort sa énergie ak sa volonté di gën a wàññeeku. day mel ni rek batterie téléphone yi. booy soog a débranché day fees dell. waaye looy gën di manipuler téléphone bi muy gën di wàcc. looy gën di def ay effort sa énergie di gën di wàññiku. ci suba gi énergie bi day fees dell. waaye lu journée bi gën di dem ngay def ay effort muy gën di wàññiku. li ñu bari dul bàyyi xel mooy ni benn énergie lañ am. amoo énergie pour def sport énergie pour liggéey énergie pour lire déedéet. benn énergie nga am te mooy alimenter effort yi ngay def yépp. moo tax ñu lay digal boo xëyee nga njëkkee mbir yi ëpp solo ci yow nga def ko. parce que ci jamono boobu sa batterie day nekk plein. bu fekkee nag da ngaa yeewu nekk ci sa téléphone di gëraan ay TikTok wala dugg ay WhatsApp ak yu mel noonu. yaa ngi dépassé énergie bi nga waroon a liggéeyee te xamoo ko. moo tax da ngay dem ba war a liggéey dootoo am benn volonté wala énergie. 15e bi mooy bu fekkee say soldats dañoo fort seen officier faible résultat bi mooy duñ ko topp. bu fekkee officier bi dafa fort soldats yi faible léppay màbb. mën ngaa doon général wala officier bi gën a mag ci àdduna bi. waaye bu fekkee say soldats dañoo faible doo gagné benn guerre. même chose la ci liggéey. nekkul directeur bi wala chef d'entreprise bi mooy liggéey lépp. employés yi ñooy liggéey bi. moo tax nga war a xool ñi ngay employé. bu fekkee ñi nga jël amuñu compétence bi nga soxla ak loo jàmbaar liggéey bi tey daal. bu fekkee nag employés yi am nañu lépp waaye ki leen jiite matul lim doon. bu boobaa duñu am benn direction bu leer buñ jëm. bu fekkee yow yaa jiite te amoo compétence yi war développer sa bopp.
bu fekkee employé yi ñoo amul compétence yi war développer leen loolu waral ngay gis ay séminaire ay formation ci biir entreprise yi. 16e bi mooy jàppeel say soldat comme say doom boo ko defee dinañ la topp ak foo mën di dem. yoon bi gën pour nga jiite ay nit mooy nga équilibré te mooy nga bëgg leen yërëm leen waaye nga fexe it ba ñuy topp say ndigal. am na njiit yoo xam ne dañuy bëgg ñeen jiite jox leen importance waaye day dem ba dootuñu leen déggal. mu am njiit yoo xam ne dañuy compliqué naqari direct di joxe ay ordre nga xam ne ñin jiite dinañ def liñ leen digal waaye dañ leen di jéppi. boobu tamit efficaceul. secret bi mooy nga équilibré. gars yi comme ni ngeen ko seetloo depuis quelque temps dañoo pertoon chaîne bi kenn amatu ci woon accès. gis nañ nag effort yi ngeen ci def yépp ñaan yi message yi gis nañ lépp mu sedd suñu xol lool nag parce que dañuy wan ni ñoo ngi réaliser suñu objectif. suñu objectif ci chaîne bi mooy dimbali maximum de personnes ci li ñuy gëstu. alhamdulilah jotaat nañ chaîne bi lépp dellu na place am. pour fêter loolu nag dañoo décidé def 3 jours de promo boo xam ni bu spécial lay doon parce que prix yu mësul am la ñuy jaayee. tey lay commencer heure bi vidéo bi dugg ba mardi la première. ci 3 jours yi formation code du commerce bi ñu doon jaayee 44000 29000 kese lañ koy jaayee. formation crypto bi ñu doon jaayee 30000 19000 lañ koy jaayee. formation Alibaba bi ñu doon jaayee 25000 12500 lañ koy jaayee. man ngeen ñëw gaaw inscrire ci numéro bii. gars yi fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi ñu leen di fàttali ngeen abonné ci chaîne bi tey ma vidéo bi boo jàppee ni li ñuy def am na njariñ nga partager ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ ba samedi ak jàmm incha allah.